Abonnez-vous sur Sunya Actueuse, la chaîne des patriotes pour mener am actualité. Sa yune, abonnez-vous. Yéñu safo di siwul suñu activité dal leen jamm ñu dik ak yeen ci xibaar dooré ko ko adam mo ginnaw bu mu addo ci li nga xamni mom mo xew ci biir réew bi indi ci li nga xamni mom moy ay kaddum ak li nga xamni mom moko war mu ngi xamlé ñi nga xamni ñu mëy nguur gi suñu jërul li nga xamni mom lañu wara jël ci li nga xamni moy décision de bayyi ki nga xamni Ousmane Sonko andi nañ ko rëccu loolu saxna parce que mir yaangi bëgg ëpp li nga xamni mom moy loxo sa noné sa lañu némé ko ñi nga xamni ñom ñoy jamono ji les patriotes yi nga xamni ñoo fété wu Ousmane Sonko ñoo ngi nek fofu sa New York du yu xol li nga xamni mom may sen président Macky Sall mu ne da ngay gis ni li nga xamni loolu a daan woon am ci li nga xamni mom may immigré sa su nek président am su ñëwé dañuy nek di ci li nga xamni mom may contane diko tiatu kon nu mo waré waye jamono ji so démé ba ñi nga xamni wa bitim réew ñoo lay yu xok yoy kon war nga xolaat li nga xamni mom may sa doxalinu réew sa noné nak lañuy némé ku ki nga xamni mom may dam mo di wax ci so li nga xamni mom moy Macky Sall mune ak kep ko xamni mom la meuna tan mon da tax mu gagner election 2024 du ci premier tour de du ci deuxième tour jamono ji sénégalais ñom ñoo doyal su ñom cadeau yoyu du cadeau li nga xamni mom moy damo jeer ngeen jaw abonnez-vous sur Sunya Actueuse la chaîne des patriotes pour mener am actualité sa yune abonnez-vous